asalaamaaleykum mbokk yi xarit yi am internet Léppay Baax TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax comme ni ñu koy defee à chaque fois seen émission bu mag bi nga xamante ni moo di jotaay murid di émission bi nga xamante ni macha allah yéen a ko tàmm seen bopp yéen a ko bëgg à chaque fois ñu leen indil koo xamante ni ndaanaan la mën loolu ñu tey nag ñu dalal ki nga xamante ni moo di soxna Mariama Rassoul nga xamante ni macha allah nit ñi bëgg nañ ko à travers TikTok dañ koy daal di bàyyi soxna Mariama mu présenté ko. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa Léppay Baax TV maa ngi nuyu waa TikTok maa ngi leen di ziar yi ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di ziar sama mbokk taalibe yi man Mariama Camara laa tudd ñu gën ma xam ci soxna Mariama Rassoul TikTok maa ngi am contentement bu baax ci émission bi. macha allah soxna Mariama présentation bi am na solo macha allah am na solo kon bu ko defee rek ñu jàll si première question bi soxna Mariama ñi nga xamante ni dañ koy suivre muy ay fansam ak ñi ngay topp à travers TikTok bëggoon nañu xam moom fan la dëkk si Sénégal mu baax ak ay fansam. bon question yooyu lu muy ñëw bëri na trop bëri na lool man maa ngi Dakar plus précisément zone de captage. waaw macha allah soxna Mariama kon bu ko defee rek ñu daal di wéyal waxtaan bi ba tey rek posé la question bi nga xamante ni moom question wu Ndiaye la soxna Mariama ñi koy suivre bëggoon nañu xam moom marié la wala célibataire la. waaw question yooyu moom lu muy ñëw bëri na trop. soxna Mariama célibataire la sans enfant. macha allah soxna Mariama tontu bi am na solo leer na aussi macha allah kon yéen ñi nga xamante ne gars yi yéenay laaj soxna Mariama célibataire la kon ñu déggee ko noonu rek xam naa gars yi moom dina bari ñuy fëgg bunt yi actuellement léegi bu ko defee soxna Mariama balaa ñuy dem si wàllum TikTok dañu bëggoon xam si maanaam si sa wàllu vie personnelle soxna Mariama moom ban xasida la moom la ëpp lu nga gis ban xasida moom gën a nekk si xasida Sëriñ Tuubaa yi. samay xasida préféré man de xasida yu bëri neex na ma mais tufatu moom dama ko bëgg tufatu dama ko bëgg boobu daal neex na ma lool sax mais yëpp ma neex na. tubaarkàlla soxna Mariama kon Tuhfatu dara xëy na xasida préféré léegi bu ko defee ginnaaw xasida yi si tàggkatu Sëriñ Tuubaa yi ak tàggkatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñi nga xamante ne ay jàngkat la nit ñi xam ne soxna Mariama kenn koo xamante ni maanaam moom du xëy mukk daal te dégluwul ay son bëggoon nañ xam mu baaxee ñu ko. man nag ñi may déglu bëri nañ trop mais daal Mouhamed Niang mënuma toog journée te dégluñu ma ko dama koy enjoy bu baax sax. macha allah soxna Mariama kon bu ko defee liy jàll ci wàllu TikTok bi rek comme que question yi ñu la posé yëpp macha allah tontu nga ko tontu bi leer na parce que day baax trop ñi nga xamante ni say soppe ne di suivre am na loo xamante ni xamuñu ko ci yow te bu ñu seetaan émission bi rek lu bëree bëri dinañ am possibilité yoo xam ko léegi bu ko defee liy jàll ci wàllu TikTok bi rek soxna Mariama moom lan moo ko dugal ci TikTok. bon lu ma dugal TikTok man TikTok moom ambiance moomu ci dugaloon ambiance kafoore di def yëf yooyu noonu comme ni nga ko waxee fu ma commencé ute nag instant yi fu ma yem bon ku ne xam na ni weeru koor ñu bëri dañuy jéem a def ñu gën a jege suñu borom te man weeru koor ay jean du ma bëgg di ko sol du ma bëgg di takk perruque du ma di déglu son aussi weeru koor nag lii si weeru koor bi daal laa commencé te man murid laa murid c'est-à-dire màggal bi mu ko ratee waaw weeru koor bi daal laa commencé def fii weeru koor bi ma poussé daal si yi may def yëpp. waaw macha allah soxna Mariama tontu bi leer na am na solo léegi kon bëggoon nañ xam tamit soxna Mariama maanaam moom ñaata abonné lay am par jour ci TikTok bi ak vidéo yi mu def yëpp ban vidéo moo ko ci gën a neex. ñaata abonné lay am par jour bon loolu moom day bëri mun ma koo jàpp mais abonné yi daal day bëri parce que vidéo yi ma ko commencé yàggul mais instant yi moom abonné yi bëri na de macha allah. bon vidéo yi ma ci neex dafa bëri de man de sama vidéo daanaka vidéo yëpp a ma neex moom est-ce que mën naa compter vidéo yi ma ci gën a neex yëpp a ma neex mais daal am na benn vidéo Mouhamed Niang bu muy woy Sëñ Mountakha boobu moom neex na ma de ma koy estat sax dafa bëri neex na ma boobu moom. léegi macha allah soxna Mariama tontu bi leer na am na solo léegi bu ko defee kon dañuy dem seetaani vidéo bi nga xamante ni moo la gën a neex sa vidéo yi rek ñu daal di dellusiwaat ci plateau bi. yaa sa seetlu waxin taaru jëfin gëm sa sëriñ dawrin gi leen yaa di murit waaw am nga ngërëm ndeysaan. waaw macha allah soxna Mariama am na solo trop vidéo bi ñoo gisee loolu neex na macha allah am na solo moo xam ne ñaaw nit lu mu koy rek maanaam dañ koy bëgg
muy Cheikh Mouhamadou Mountakha léegi bu ko defee soxna Mariam am na question moo xamante ne mënuñu fay toog ba jëf te duñ la ko laaj muy gis nañ ne seen vidéo en général lu bëree bëri say commentaire da ngay jël sa temps tontu yëpp loolu moom maanaam ni nga amee jotu say soppe daal loolu bëggoon nañu ko indi si ay leeral bu baax a baax. bon question boobu ba mu ko posé dama ciy sawar a tontu message yi ak commentaire yi may répondre yëpp du dama am jot xam nga bëgg yëg a koy fay nit bu jëlee temps wam jël connexion message la war mu commentaire ci say affaire war nga am yëg-yëg boo ko delloo pour loolu mooy tontu bi parce que loolu nga ci mën donc te nit foo munti egg nit yàlla fi eggal man su ma demee ba toog fi ngeen may jël émission nit ñooñu ñoo ma fi egg seen donc awma lenn udul suñu message war ñu commentaire ci samay affaire ma tontu leen du am jot nag parce que man moom awma jot am naa ñaari liggéey laa yor donc kooku xam nga amul jot parce que am naa benn salon de beauté muy Maka Make-up ku dugg Instagram bi ni Maka Make-up di ko gis damay def fii rafet damay solo sa ay marié en même temps damay liggéey ci sama entreprise papa donc awma jot mais bëgg yëg a koy fay te nit noo munti mel ak foo munti egg nit yee la fa egg lool boo siwee it am lu ne nit yi ñoo la may lool donc amuma du di leen sant di leen gërëm buñ ma messager ma tontu leen am na ñu naan nag duma tontu message mais message yi day bëri de trop doo mën a tontu ñëpp mais maa ngi def sama kéemtu lay kàttan pour tontu leen des fois damay toog am temps bu ndaw damay dugg TikTok uniquement pour tontu nit ñi. macha allah ba tey soxna Mariama Rassoul leen tontu yi leer na am na solo yéen ñii si naan ñu leen di wax ngeen def abonné aussi compte soxna Mariama pour parce que loolu moo koy yokk doole ngeen def abonné wu ci ay vidéo te di ko suivre di ko commenter di ko jamal parce que li muy def neex na am na solo soxna Mariama bëggoon nañu xam moom lan mooy ay activité am lan loo xamante ni daal dina xëy mënut a xëy journée te defu ko loo xam ne daal bis saa bu xëyee daal moom balaa moo def dara dina ko def. waaw mu dëgg la fii moom noo munti mel nit yee la ko def donc bu ñuy wax yow danga leen war a tontu waaw man loo xam ni mënu ma xëy te du ma ko def sant yàlla moom saa bu ma xëyee damay sant yàlla loolu daal laa xam ni mënu maa xëy te du ma ko def. waaw soxna Mariama Rassoul macha allah tontu bi leer na am na solo aussi léegi ñu soxna Mariama lan mooy ay rêve ci àdduna moom lan la doon rêve loo xamante ni daal moom mooy ay rêve nga xamante ni li mu nekk xale ba tey loolu lay rêve pour am ko. samay rêve bëgg naa sama Maka Make-up bi mu dem ba nekk ay institut de beauté yu bari dem ba nekk au niveau international bëgg naa aussi nekk femme d'affaires di voyager partout dans le monde incha allah. léegi macha allah soxna Mariama tontu bi leer na am na solo léegi bëggoon nañu xam soxna Mariama moom réseaux sociaux yi moom ban yan la ëpp lu mu si utiliser parce que doon nañu koo xamante ni su ko nit ñi xamee grâce à réseaux sociaux moom bëggoon nañ ko moo xam ne daal yan réseaux sociaux yi ban ak ban la si ëpp lu muy utiliser. waaw comme ni nga ko waxee rek di leen wax ñu gën a dem abonné wu aimer commenter yooyu noonu man moom WhatsApp laay gën a utiliser ak TikTok Instagram moom du ma fa dugg sax rarement laa fay dugg man daal lu may gën a utiliser moom TikTok la ak WhatsApp kese. léegi macha allah soxna Mariama kontaan nañ bu baax a baax am na suñu plateau waaw di la jaajëfal bu baax di la sant di la gërëm léegi bu ko defee rek lan ngay baaxee ñi nga xamante ni ñoo lay suivre muy say soppe di say mbokk jigéen lan yan soññee ak yan dénkaan nga leen di jox daal nga yoo xamante ni daal di nga leen ko wax. di xanaa di gën a wax sama mbokk jigéen yi ñu góorgóorlu te xam ni góor baax na jigéen baax na góor fu mu mën a amee kër jigéen mën na fa amee kër ñu góorgóorlu am fulla am fayda am dignité parce que jigéen moom amul lu dul dignité voilà maa ngi leen ni parce que man dama bëgg jigéen bu indépendante góor fu mu defee benn jigéen ca wet war na faa mën a def benn kon nañu góor takk suñu sër te liggéey te xam ni góor baax na jigéen baax na. waaw macha allah soxna Mariama kàddu yi am na solo ndax jigéen moom waaw mooy mën nañ ne mooy lépp àdduna kon jigéen bu nekk dafa war a góorgóorlu bu baax ci àdduna ba
ba def luñ koy xew mbaa luñ koy yebbee ñun tamit ñu ngi lay ñaanal sa institut de beauty boobu muy mécanique suñu borom def xewal bu baax ba lañ si yóotu yëpp suñu borom defal la ko di wax tamit yéen jigéen ñi nga xam ne da ngeen di soxla wàllu jëm si yooyu ngeen dem bu leen àggee lépp lu leen soxla si wàllu seen wàllu beauté rek am na fa soxna Mariama dina leen ci taxaw bu baax a baax a baax bu ko defee yan kàddu ngay tëjee émission bi rek bu ko defee ñu tàggatoo. donc émission bi dafa ma si dara udul kontaan waaw parce que bu leen neexoon ngeen bañ ma jël ci émission bi te émission bi dina permettre sama fans yi lu ñu bëgg a xam ci man te xamuñu ko bu ñu seetaanee émission bi nañ koo xam ci man. bon man ñaata abonné lay am par jour bon loolu moom day bëri mun ma koo jàpp mais abonné yi daal day bëri parce que vidéo yi ma ko commencé yàggul mais instant yi moom abonné yi bëri na de macha allah abonné yi bëri na j'aime yi bëri na mun ma koo jàpp par jour. maa ngi remercier waa internet Les Pays-Bas TV di leen jaajëfal bu baax kontaan naa bu baax ci émission bi maa leen ñu ñaanal seen chaîne bi mu egg fu sori fu weesu seen jox incha allah suñu borom mën na ko te dina ko def ngeen dem ba leen dégg fu ne incha allah maa ngi remercier aussi sama soppe yi képp ku may suivre maa ngi lay remercier maa ngi remercier aussi Daati Shop waaw Daati Shop sama styliste bu mag bi lu mu jaay yu baaxul yu bëri yu may sañse moom kay ñëwal. Daati Shop mi nga xam ne dafa efficace danga koy commandé tey même pas 48 heures mu livré la ko macha allah day jaay yëre yu rafet yu macha allah daal façon yëre boo bëgg nag am na ko Daati Shop. après ngeen dem ngeen abonné wu ci compte TikTok am Daati Shop la ko bind pour ñu may laajte yëre yu may sol parce que ñu bëgg dañ ma koy laaj. di remercier waa équipe Makka Makeup sama waa équipe ak ñi ñëw ci man di defar maa ngi leen di remercier maa ngi remercier suñu waa kër aussi waaw famille bu baax laa am na macha allah. soxna Mariama ñun tamit ñu lay sant di la jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal tamit sa famille aussi parce que ñu baax lañu parce que jàpp nañ ci émission bi bu baax a baax ñu ngi leen di jaajëfal ñëpp képp ku bëgg soxna Mariama ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax léegi bu ko defee rek ñun tamit ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax di ñaanal lépp loo xamante ni wax nañ ko fi rek moo xam muy di jóg ñu sant ak suñu borom bu dëngee rek ñu ngi koy jégalu bu baax a baax xam ne ñun ñu doon wax ñoom matul comme ni ñu koy baaxoo def à chaque fois c'est émission jotaay mu doon ki nga xamante ni moo di Ndiaye Gana moo nekkoon ci caméra bi ci Sëñ Fall moo nekkoon ci wax ji di leen jaajëfal di leen sant bu baax a baax di leen ñaanal suñu borom defal leen taw fi may leen ko beneen émission jaa ngeen jëf